waaji laa bëgg Ousmane Sonko moo tax ma jël xale bi tudd ko jouru ngeen gaañu na ngeen def tey gaañu nag dinaa def loo xamante ni wax dëgg yàlla dafa laal ci sama privé loo nga xam ni mësuma ko def xam naa sax après vidéo bi du ñàkk ñoo xam ni peut-être dina ma ci yedd mais nag xam nga lu nekk sama xol la il faut ma génn ko nag d'abord balaa maa wax dama leen di wax ni man xam nga maay nit koo xam ne duma mer dara meruma merloo te duma wax xol lii may wax nii nag xoolal wax dëgg yàlla amul sax lu ma ci jàpp loo xam dama ci jàppal nit wala dara mais damay ñëw pour leeral xam nga dama tudde sama doom Ousmane Sonko Ndiaye wax dëgg yàlla ci samay mbokk ak samay mbokk jabar am ñoo xam ne dañ ci wane seen ñàkk kontante maanaam bëgguñu ci tur bi ànduñu ci bien vrai que nag kenn ñëwul ci man wax ma ko parce que wax dëgg yàlla xam nañ sama idéologie xam nañ man ni may fonctionner te it amuñu fitu ñëw wax ma ko ndax man du ma ragal xam ngeen ni tey du ma complexé xam nga mais peut-être waxi jéen ka jollu weer maanaam wax ka diw kee waxan ka diw kee wax ka diw ba mu agsi si man xam nga te budul dara sax acte yi ñuy def ak seeni réaction sax wane na ni dañ ci mer ndax amul kenn ko la woo ni la félicitation ci turu xale bi xam nga waaye nag loolu yéen ñi ci mer noonu samay mbokk ak samay mbokk jabar ak ñeneen sax ñoo xam ne suñu mbokk je vous salue maa ngi leen di loo njukkal maa leen di jox seen wàccuwaay yi wax dëgg yàlla di leen sargal te di leen masawu timit xam nga mais nag jàpp leen ni ngeen ci mere noonu ak ni mu leen ñàkkee neex noonu la amee ñu neex ñu bari ndeysaan am na ku ma woo fii day wax bay jooy ñaari nit te it nett yi nan ma ni ma xale bi ban déggee tur ba jouru ngént la sama tante Ndey Ndiaye maa ngi koy nuyu marché na doon fecc taan mbëggee taan seene sama rakk ju baax ji ndeysaan sama doom baay fërlaay ñoom say njaay sama doom baay ñoom booli mbay kulim juum ñoom ñépp dañ ci kontaan xam nga au détriment nag ci sama xam ne ñooy sunu proche maag sama jabar wax dëgg yàlla xam nga nag man dama nekk nit ku yaru nit koo xamante ni xam naa àddina koñ ba ma juddoo yaakaar naa ba ni ma toll nii mosuma fa xuloo nit wala ma xeex faa nit xam nga tey jii nag su ma nekkoon place nit koo xam ne ku réew la ku arrogant ku vulgaire dafay nekk naan waaye maa tey yéen a may jox yéen a may dundal yéen ñaata doom ngeen am ngeen tudde ngeen tudde ko te man yëguma ko li ngeen am ci doom man dama ko am macha allah te tudd ngeen ku leen neex mais du ma waxe noonu nag xam nga Ousmane Sonko mii ngeen jàpp ni dama ko tudde sama doom ngeen jàpp ni gàcce la maanaam dama ngeen jàpp ni man dama leen rusloo ba ngeen mer ci Ousmane Sonko gënul leen ko de bu leen gënul yéen li sëñ Modou Astanaan guddi yi ñu toll nii ci wàllu humanitaire ku ëpp nattu Ousmane Sonko ci réew mi amul wax dëgg yàlla ku ko ëpp jaamu yàlla it amul te it xam nga Youssou Ndour dafa tudde doomam Nelson Mandela milliardaire la ñoom gar mi dañ naan est-ce que di ko tagg man su ma nekkoon milliardaire tudd Ousmane Sonko yéen sama mbokk yi ma mere nii da ngeen ciy ànd wala sax ma jël tur bi jël borom santu or yeeg jamaa yi nekk Sénégal nga xam ni ma jël fa benn xale rek bu am 15 ans ci borom sant yooyu ma tudd ko doom te mosuma ko gis sax ngeen ni est-ce que diggu la ko tuddee mais yéen noonu ngeen mel noonu ngeen gisee àddina niveau yi bokkul li sama benn waay ne ma Yoro ñi la ci mere comprendre leen xam ni yéen bokku leen ni ngeen di doxe ak niveau yi bokkul ñoom foofu la ñu toll et puis man ci loolu laa leen comprendre wax dëgg yàlla
dara yàqul sama digganteeg yéen nag tey laa leen gën a bëgg tey laa leen gën a ndaw wax dëgg yàlla léegi nag yéen sama mbokk yooyu nga xamante ak sama mbokk jabar yi nga xam ni neexu leen tur bi ci Ousmane Sonko Ndiaye bii yéen di ngeen ma daan yónnee chaque weer dara di ma ko jàppale ci famille bi yéen sama mbokk jabar ak sama mbokk entre guillemets li ngeen ma daan yónnee téye leen ko xam nga beneen bi tamit bon damay wax noonu laa mën a waxe quoi suivez mon regard kay ku ma ci yoreel bor rek wax dëgg yàlla ñëwal taxaw ma fay la yéen idée bu leen am dama ci mas a ànd ku leen di tudd seen doom am na sax koo xam ni wax dëgg yàlla foog naa bu nekkee Europe mentalité dina changé ak yooyu dem ba am 60 ans tudd doom ku ka neex di wax ay wax ba mu ak ci sama jabar ba muy jooy kooku it maa ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sant mosuma tàggu ci li ma def xale bi maa ko tuddee Ousmane Sonko su fekkee bës nag moo tax ma koy def li jëm sama kanam sama àdduna yàlla na ma ko yàlla won yàlla na ma yàlla alak yàlla na ma yàlla toroxal bu fekkee bës la Ousmane Sonko fa mu nekk ci nattu te réew mi taxoon ko ñoroon ko mu xeexal xam nga muy grève de la faim ba nekk ci situation bi nii man ma am mettitu xol mënuma ko génne fa mu ne ma am yéene jël xale bi juddu tudd ko yàgg naa leen wax samay vidéo ni leen man topp ma kenn yàlla xam na ko dama leen daa wax sama vidéo ni leen man su ma doon nelaw président de la république wooma xalif général bu leen gën a yaakaar ni mu ëpp doole Sénégal wooma néew ma duma wuy mais su ma yeewoo laay dem man nii laa mel Ousmane Sonko dama ko bëgg te yàlla tax ñu maan moom ñu bokk idéologie Ousmane Sonko su ko neexoon doon milliardaire bu rangé woon ca Macky bu njëkk ba famem tedd ay mbokkam tedd man mii di wax rek tiktokeur bu ndaw bi sax wax dëgg yàlla am na loo xam ne su ma ko nangu woon tey jii ma tedd mais ñit ñi yemunu nag da ngeen di xam loolu xam nga Ousmane Sonko lan laa koy tuddee doom ngir buzz wala ngir non loolu kan moo koy sama benn xarit nee na ma Ousmane Sonko ku mu ni votel rek moom laay votel waxuma la sax moom mais man séquma ak moom tuddee ma doom Yoro yaa ma raw yaa ma gën a bëgg Ousmane Sonko te li mu wax noonu c'est vrai Ousmane Sonko dama ko bëgg sama biir xol Ousmane Sonko bëggewuma ko ngir yaayam bëggewuma ko ngir baayam du ay soxnaam du ay doomam Ousmane Sonko laa bëgg sama biir xol bañ naa ko ba sax bokkuma Pastef aw ma carte membre milité wu ma fa du Jomaay Fay laa bëgg wala El Malick wala Biram Souley man waa ji laa bëgg Ousmane Sonko moo tax ma jël xale bi tudd ko jouru ngént la maa def noonu jël xar mi saraxe ko pas de mbumbaay pas de rumbaay ak fu Ousmane Sonko ne duma xumbal man waaw tey du wax dëgg yàlla sama ñaari doom yi nga xam ne ñoo jëkk ñëw di ay jigéen dama def loo xam ne du diinee ma ko sant de dama gis ni cosaan ak aada bu rafet la ma tudd ko samay njëkke yooyu ma leen tudde doom sax ñoom ànd du ci li ma tudde Ousmane Sonko xool leen doomu aadama laa ilaha illallah yi la égoïste toll xam nga mais aw ma compte bu may rendre kenn parce que man affaire bi man la te dama laaj sama soxna mu d'accord ci ma tudde Ousmane Sonko point fàtte woon naa nag sama rakk Fane Ndiaye di sunu caat woo na ma félicité ma ndeysaan sama rakk ju baax ji paañang maa ngi lay sant di la gërëm danga fi woote wax bay lox ndax kontante papa nga ci sama jabar ji yaa topp ci papam maa ngi lay sant di la gërëm ñeneen ñi nag wax dëgg yàlla tey laa leen gën a bëgg tey laa leen gën a jàpp tey laa leen gën a fonk nag lii nag waxtaan la rek meruma dara waaw yàqul dara sunu vie ñun ñaar nag maa ngi jégalu nag mosuma wax sama vie privée mais il faut ma leeral quoi
Ousmane Sonko Ndiaye. Ferme-moi.